nga top nak sa xale amna ben talib cheikh amna ben talib cheikh rabbi allah taala rabbi allah taala bu wax ni bu wax yow cheikh yow cheikh yow yalla yow yalla ma ngi lay sédé lon ma ngi lay sédé sa awdi yow ye bu gëm na la awdi yow ye gëm na la sopnalé tegnalen ci kaw duma len garal duma len wax lu bon duma len bañ waye nak amna say say tan ci sen ci sen bir def ko na musa ngar daj amna say say tan ci sen ci bir def ko musa ngar daj mu tan ci jam muy rabbi inni sadaqtukum waliy ra'yan qadrahum bi'ayn ihtirami غير أن ابن سالم هو كهفي وملاذي وعمدتي وإمام وقلت سلمك والضربة وعينك جويش رسل فهنا كونتر تجيلة كونتر سمكم جلي لياكو جن طريقة تانجو بكو خير لولو سيد الحاج ماي بوكو نتي لمو بندن المنى أم النت بي بوكو في ورد يالك بوكو يب dara dañ dañ ko wajale rek ñu gas pa buñ ko def ayna rasulullah ana rasulullah bi wax gi genné fi besul talata kéro goor bu baax di genné fi besul talata dara dañ dañ ko wajale rek dañ ko wajale rek ñu gas pa buñ ko def te bay ko borom lool lañ def rasulullah ñepp fofu lañ wara xalat te kenn xamulul sa bop da انا سيد الحاج مايك سي مودان توك في مودان توك في اك نينن اك نينن مو جوخ في سيد ابو بكر دي توك ابو بكر دي توك اك سري منصور اك سري منصور اينهم انا ني ني تلك اين ني نينو ني تلك يالا يخلنا فوفو لا نجي فوفو لا نجي لولو مات نا ديف خيل مات نا ديف باي خيل تي غور غورلو تي غور غورلو باغي خيب سا مبوكم جوليت japone mo lo gën japone mo lo gën man ranna annahu khayrun min al-kalb fal kalbu khayrun minhu yalla yalla dimbalé yalla yalla dimbalé kilifa yi nga xamna ñu nek ci réew mi yalla yalla gëna boole seen xol seytam deggal jox nopi deglu ndigal seni talube jox nopi ndigal seni talube defal len tawfiq ci top ndigal defal len tawfiq ci top ndigal te boole len ñu bok ndey ak bay boole len ñu bok ndey ak bay talube yi yek lolu talube yi yek lolu andando ci lolu andando ci lolu bok ndey ak bay bok ndey ak bay di dajju ci jakkay yi julli jakkay julli di dajju ci jumaay yi julli jumaay yi julli wër bi jotté wër bi jotté kenn ku ne kenn ku ne lu bop sa tarikh wër ku sa morom xewle lu morom xewle ci ngenté ngenté nga dem nga dem soko mëni dimbalé mëni dimbalé nga dimbalé bañ ko xass bañ ko xass mu bañ la xass mu bañ la xass nga bañ ko ngagn bañ ko ngagn mu bañ la ngagn la ngagn nga yéné ko lu baax yéné ko lu baax mu yéné lu baax soko mëni dimbalé dimbalé sulo mëni dimbalé dimbalé sulo mëni dimbalé mo xam dimbalé sank rek amna ben soutou cheikh saad saad do bi ni ne a sank rek amna ben soutou cheikh saad do bi bu ñew ci man seet ni ko man sharif la ni ko man sharif la waye dama la sopp rek ngir ko la la
سيتال نيو باخ سيتال نيو باخ بوك كنا سي ليغا خامي شيخ سعد ابي واخناكو سيدي حاج مالي شيخ سعد ابي واخ سيدي حاج مالي سي تاغو موكو تاغو سي تاغو موكو تاغ سي روي غومو روي يوننتي بي روي غومو روي يوننتي بي بامو تاخكو ام لو كان امون مو تاخكو ام لو كان امون مو واخكو نيكو سا ود وين وير دي بنو ني مون وين وير دي بنو ني مون سيد الحاج مالي واخو لول مومي سيد الحاج مالي واخو لول مومي واخو رافيت واخو رافيت لول مودي كان لو بوا كان لو جول بوا با نان لين جيما راي نان لين جيما راي كين كو نك تي سي بيرو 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 دغام ديريكتور دغام ديريكتور ولا شيف دو بيرو شيف دو بيرو لا ياتل سدن لا ياتل سدن مونيال ني نك تي سي سوف مونيال نك تي سوف كي ليك فيتي كو مونيال لا فيتي كو مونيال واي واي ولا يلا جوخي دول يلا جوخي دول جوخ لا خام خام جوخ لا خام خام كان لا سي سي بير مبو كان لا سي بير مبو جيتال لا جيتال لا نيك سي سين كان نيك سين كان nga top lolou nga top lolou ba tax nga fab yett xex ak jami yalla yi yalla da na la fekk fi nga tok beccagu ndare kam xexa yow te tendu ci man dar kam xexa yow ñi ñu yilif nañu deglu ndigalu ñi ki la ñi yilif ñi ñu yilif dañu deglu ndigalu ki la ñi te top ko te top ki yilife yi ki yilife yi na roy yalla na roy yalla ci ñeeram jami ak dimbalé la lu mu leen mëna sutural lu leen mëna sutural ci yaqku yaqku bu xew yaqku yaqku bu xew ci seen liggéey seen liggéey mu tek ci tankam ba lolu sax ba lolu sax su ko pe loxo nak pe loxo nak lu mu ci man lu mu ci man ci gram ci ram mu def mu def ki ñu yili fi ci ñu yili fi bu mu yaq liñ ko jox bu mu yaq liñ ko jox bu mu toy bu mu toy bu mu def lu jaar bu mu def lu jaar jabar ñu na top jëkërëm jabar ñu top jëkërëm bu mu dem di xaritu keneen bu mu di xaritu keneen gëna degg waxu koko waxu koko dom ji na top bayam na top bayam mum top menen xarit menen xarit wacc ndayam wacc bayam wacc bayam deglu waxi ñoña waxi ñoña kuko def kuko def dom gërema dom gërema ya talu bi menen top serignam top serignam serign bi ne dimbalé talu bi tok ko ci yoonu mu jarri yoonu mu jarri yo tan yalla saxal ci l'islam bi l'islam suñu kilifa yi diine yalla rek yalla saxal yalla saxal yalla yalla gëna bo yalla yalla gëna bo xol te itam jamono bi neexul deug jamono bi neexul deug la waye bu len tiss waye bu len tiss nawet bu naaw be nawet bu naaw be ak gert gi nangul la gerte gol amul yepp yaqul yepp yaqul picci ñaata toll la ñom nepp ci ñaata toll la ñom jeun yone sen tol jeun jeun ana sen tol wagn wi nga dekkal ci keur gëna tolam lo lek mu lek lo lek mu lek man to man lo ci dar man lo ko dar